ngejongkan rumah dugal gayer mamai judu anu nyuwandangan dedu mawan zero man mamai judu anu nyuwandangan. Dang ma mujjé def non pourtant musuma la yéné lu bon ok metti wul kon taxol rek mo ci am gom hé borom yaaju baax ta xol ba rafet yéné ko jam boko yéné wul jam day dem yéné ko jam munoma té donté yaangé ak samay secret hé munoma té ré nelaw yoro café dos mayna la zéro wow yoro défé tous mo tok ci camaro dosé nga tok sa bir dos ha lepp lu négatif gené ko ci sa bi kulay yakal na la jallane ñi ñi dañoo fo